asalaamaaleykum di am mbégte di dajewaat ak yéen pour waxtaanee lu dem ci wàllu négociation financière te ñu ubbi woon ko keroog maanaam waxtaan bu dem ci mbirum koppar ci buntu bu njëkk bi waxtaan ne nañ lan mooy waxtaan bu dem ci mbirum koppar luñ ci mën a dégg nu muy demee bii nag bunt bi ñu ubbi tey mooy suñ waree waxtaani mbir bu jëm ci mbirum koppar suñ ko waree waxtaanee ak kenn walla ñeneen nan lañ ko war a waajale li tax ñu bunt bi nag dañ bëgg ngeen xàmme jéego yi ngeen war a def ci wàllu négociation financière waxtaan bu ñu fi mbirum koppar yan yoon nga ci war a jaar bi egg ca bi am ci li nga ci bëgg dañu yaakaar ne aussi am na solo ci bunt bi te ñu bëgg ko waxtaanee mooy naka ngeen di waajalee waxtaan bu jëm ci mbirum koppar li ngeen mën a jàpp mooy bëri na ay façon yu ñu mën a waajalee waxtaan bu dem ci mbirum koppar façon yu bëri yooyu yëpp nag liñ ci bëgg yëpp mooy fexe ba yow miy waxtaanee wala mi war a waxtaanee jëm ci mbirum koppar nga am la nga bëgg ca waxtaan boobu kon jàpp leen lenn ci fi ngeen war a jaar wala jéego yi ngeen war a def ba am li ngeen bëgg ci waxtaan bu dem ci mbirum koppar lu am solo ngi nii ci jéego yooyu mooy bala ngay waxtaani lu dem ci mbirum koppar na nga fexe ba am ay xabaar yu bari yoo xam ne soo demee bay waxtaani xabaar yooyu walla xalaat yooyu mën nga ci sukkandiku pour gën a mën a waxtaan pour am li nga bëgg ci misaal bu ñu mën a joxe wax nañ sànq ne nit kuy wut soxna yónnee délégation ba su demee dina am waxtaan buy am ci diggante délégation bi ak wéyjur ku jigéen ki mbirum xaalis dina fay génn ndax mun nañ ñi nga seete pour ñu may la mun nañ la wax ne ah ñu ne lii lañ xam dangay jox nangam ku jigéen ki da nga jox nangam frais yi ak frais yëpp war nga ko def bu ko defee su fekkee yaa ngi dem foo xam ne xamoo leen wala ñoo xam ne bokku leen dëkk wala bokku leen aada dina am solo nga laajte ah waaw ñooñu nu ñuy doxale xam ca jàkka yooyu nu ñuy takkee xam ñaata en général li gën a bari la ñuy jox warugar loolu yëpp lu am solo la mais su fekkee jéemoo ci xam dara nga dem ba foofu ñu wax la loo xam daf laa bett loolu mën na laa bloqué ba la nga wuti woon doo ko am wala mu tardeel ko mais du yem foofu rek tey ki war a jëndi soble wala ki war a jaayi soble jóge Pout war a dem Dakar wala jóge Mboro war a dem Dakar jaayi ko foofu wala beneen dëkk balaa muy dem war na xam marché ba muy jaay la ñuy jaayee la fa nekk kon baax na bu ngeen waree defi négociation ngeen fexe ba xam lu bari balaa ngeen a yegg ca waxtaanukaay ba wala fa ngeen war a waxtaanee kon beneen jéego bu am solo wax nañ ko mais beneen jéego bu am solo ngi nii mooy balaa ngay egg wala balaa ngay dajee ki nga war a waxtaan ci lu jëm ci mbirum koppar war nga fexe ba xam ki ngay war a waxtaane li lan mooy intérêt am lan lay war a bëgg loolu am solo la loolu neen dimbale ba tax nga xam lan la waa ji war a am ci li ngeen di waxtaane yow aussi lan nga war a am ci li ngeen di waxtaane mais su fekkee sa yoon newul ci ki nga war a waxtaane lii ci lu dem ci mbirum koppar sa yoon newul ci la muy xaar wala la mu bëgg
mais amaana du ngeen déggoo wala dana yéex lool pour ngeen déggoo. beneen jéego ngi ni aussi bu am solo ci toujours sooy waajal waxtaan bu dem ci mbirum koppar mooy nga xam yow lan nga bëgg nit day xam li mu bëgg. soo xamul li nga bëgg doo mun a waxtaanee li nga bëgg. waaw kon loolu aussi lu am solo la. kon jàppalee daal façon yi ñu mën a waajalee waxtaan bu jëm ci mbirum koppar bëri na, waaye yu am solo la, ñoom ñëpp am solo, ndax mën na tax walla mooy tax ngeen am li ngeen bëgg ci waxtaan boobu ngeen war a amal. gannaaw bu ñu gisee jéego yooyu, nu ñu mën a jàpp ci nu ñu mën a waajalee waxtaan bu dem ci mbirum koppar, dañ ko tënk. poñ bu njëkk bi mooy xamal li ngay wuti ci waxtaan ba. lan nga bëgg ci waxtaan bi ngay waxtaani. beneen poñ bi mooy fexeel bi xam lu bari ci li ngay war a waxtaani, li ngay wuti ci waxtaan ba, walla xam lu bari ca ña ngay waxtaanali, béréb ba ngay waxtaane ji xam fa lu bari. ñetteelu poñ bi mooy fexeel bi xam aussi lan mooy sa intérêt, maanaam ki nga war a waxtaanali walla ñi war a waxtaanali lan lañ war a bëgg ak lan moo leen war a yitteel. loolu lu am solo la. fexeel it ba xam ci waxtaan boobu lan nga xam ne ki nga ko seqal war na ko mën a nangu walla waru ko mën a nangu. loolu xalaat ci balaa ngay dem. fexeel it nga wut ay conseil ci ñeneen. ci misaal tey soo jiitee délégation war a ñaani soxna te mosoo koo def, amaan na soo demee na ngay waxee rek mun na tas ngoro ba. waxatuma la sax ñu naan juboo nañu war a juboo mais mu yàq wax ba tas ngoro ba. kon loolu misaal la, mais ki war a jëndi walla mu war a jaay aussi war na wut ay conseil ay conseil ay digle walla ay conseil ci ñi nga xam ne ñoo ko ëpp expérience ci domaine boobu, ci fànn boobu. war nga fexe bi am ay conseil ci ñeneen ñu la ëpp expérience, ñu la gën a xam mbir ma ngay waxtaane, walla ñu mës a jaar ca façon yu mel noonu, ca waxtaan yu mel noonu, walla ñu la ci ëpp xalaat, la ñu ci ëpp expérience. loolu am na solo pour ki ñaana nit soxna, am na solo ci kiy jaay ci marché bu mosul jaay, walla mu bëgg a jëflante ak koo xam ne mosul jëflante ak moom ci wàllu njaay ci misaal. poñ bu am solo ngi ne aussi balaa ngay dem di waxtaani war nga xam li nga war a def su fekkee ka ngay waxtaanal déggoowu leen, maanaam ni nga ko bëggee ameewul noonu, walla nga bëgg ameewoo ko ni nga koy foogee woon, nan nga war a def. war nga fexe it ba ni nga war a waxtaanee ñu dolli la xel. waaw dolli la xel pour soo demee li ngay wax mun a yenu maanaam, mais ñi ngay waxal aussi man koo dégg, man laa nangul li ngay wax. sooy waxtaanee lu jëm ci mbirum xaalis walla mbirum koppar, dina am solo aussi ki nga ko seqal mu nekk diggante bu rafet. waaw mais koo xam ne seen diggante dafa ñagas, su ngeen di waxtaan ci lu dem ci mbirum koppar mun naa am ngeen bañ a déggoo. soo demee aussi pour ngeen waxtaan, diggante ba fi ngeen commencé waxtaan balaa ngeen di sori, diggante ba commencé ñagas, bu boobaa aussi waxtaan ba du sori, walla la ngeen ca bëgg du am, walla la nga ca bëgg yow mi jóg doo ko am, walla ki nga fekki la mu bëgg doo ko am. kon dina am solo daal diggante bi ñaar ñi seq waxtaan bi walla ñii seq waxtaan bi seen diggante nekk diggante bu rafet, diggante bu normal. fi ñuy tëjee nag
ñi ngeen war a def su ngeen di waajal waxtaan bu leen ci mbirum koppar bokk na ci nga def li ñuy wax nga def plan pour ni nga war a waxtaane waaw nan laa war a waxtaane ba ki may waxtaanal dégg ma nan laay waxtaanee ba li may wax dugg ki may wax nan laay waxtaanee ba ki may waxal ñu déggoo ci li ma bëgg ñu déggoo ci moom it li mu bëgg kon balaa ñuy tëj bunt bi lenn ngi nii bu leen ko fàtte ci waxtaan bu dem ci mbirum koppar wala waxtaan bu dem ci mbirum koppar am na solo lool ñii waxtaan ku nekk jox sa morom gëddam ku nekk jox sa morom gëddam loolu am na solo mais su fekkee dañuy waxtaan yow nga may xeeb wala ma lay xeeb wala may ñàkk yar wala ma ñàkk teggin bu boobaa waxtaan boobu déggoo du fa am te yàqule mën na fa am wala leneen lu baax mën na fa am bu leen fàttee aussi li ma leen di wax ni bu leen fàtte mukk ne war ngeen waajal li ngeen war a waxee ndax ku ne ak milieu bu ne dafa am noo war a waxee ak moom situation bu nekk dafa am nuñ ko war a waxtaane waaye it yow mii dem pour waxtaani bul fàtte ne toujours da nga war a nekk ku rafet njort ku rafet taxawaay sa diggante ak ngay waxtaanal te it toujours war ngaa nekk ku dal waroo nekk ku gaaw a tàng war a gaaw a gis sa bopp wala ku gaaw a mer waroo mel noonu lenn ngi nii aussi bu leen ko fàtte bu fekkee da ngeen war a waxtaani benn mbir bu dem ci mbirum koppar bu leen fàtte mukk li ngeen war a def pour waajal waxtaan boobu kon foofu la ñuy tëjee bunt bi leen di jaajëfal leen di ñaan nag ngeen toppuñu ndax bunt bi ñëwit am na solo gis nañ ne bunt bu njëkk bi moo doon lan mooy waxtaan bu dem ci mbirum koppar ñaareelu bunt bi mooy bi ñu gis léegi nii bi ñuy tëj léegi nii moo doon nan la ñuy waajalee waxtaan bu dem ci mbirum koppar mooy se préparer à négocier ñetteel bi nag am na solo lool ndax liñ ci bunt bi muy ubbi mooy technique yi les techniques de négociation maanaam yan technique la ñuy jëfandikoo su ñuy def négociation suñuy waxtaan ci waxtaan bu dem ci mbirum koppar kon jërë ngeen jëf ba beneen yoon